Palay jooy suñu baay ba Sylla dem na waay Sénégal Sylla jooy na Afrique gépp Sylla jooy na weet addina sépp jooy na weet Serigne Cheikh Sylla diwaan dem na waay Serigne Cheikh Sylla waay sa weta dajale Sylla ngaari te doo laaj ni ngi yéndee na waar laa birga Sylla yaatu na Serigne Cheikh Sylla bu fi toogoon ñëpp buur la ni doon jubal nga fi dëkke woon xamal nga ñi xamul woon bayu Sëñ Kara borom diwaan li la waru yaa nga ca woon ba xëy nga wuy ji suñ borom sural nga ñi xiifoon manal nga ñi maroon faj nga ñi feebaroon solo nga def le woon docteuru diwaan ja dem na waay jàmbaay borom daaru ja dem na waay Sylla bu pexe doon taxa toog kon yaa ngi fi toog Sëñ Cheikh bu pexe doon taxa toog duñ la seetaan ngay ñibbi Sëñ Cheikh Sylla yow ko la coro du soxlaati fenn ab coro
si la ngaari wutul nu fenn ab coro fudul fi yow fi jamono sëñ Cheikh si la yow sa ndaw ñi bég nan sëriñ Cheikh si la sa mag ñi bég nan sëriñ Cheikh si la sa donga yaa man ci yoonu Bamba borom diiwaan yaa man file te man fële borom diiwaan yaa man kile te man kële yaa man ku gaaw man ku tële si la yaa war a wooteeg jibulu bàyyi sëñ Kara yow ku la xam dina la gëm si la ngaari yow ku la weddi daa gëlëm wurus nuróowu la ak përëm ku gumbuwul ka jibulu yow xol bi jox naa la ko ngir saabum nga nil bi yaa ko yor yow rek mën a fortunu tër for nu te for ku jibulu si la yow loo amul soxla wunu te lu keneen am bëggunu yow mal xiyaam yóbbaale nu te yóbbu mu di jibulu si la yow yaa mën a faj biir ak biti nun sunu ragg moo réussiti na xëy ne fari nim xëti yaa mën a musal ku jibulu si la yow yaa tax nu gëm dootunu réer yow yaa nu gindi ci sa leer jox nga nu añ te dig nu leer nun sa muy jibulu jaam jéema jóg wayub sangam te sàkku si yow si lay ngërëm ci barkeb Seyxunal Xadim jàmbaar ja seexaloon samaam sëriñ bi maa ngi fii fi yow dib dong rek bu sax fi yow xool naa ba xam sa néegi yaay ñoo bokk it ci néegi baay sëriñ Kara dootul na mal maa lay xarab ngir yaa ma doy ci ab xarit aslamtu nafsi doomi cheikh yaa gën ci man bépp cheikh ma rabbu sëriñ Kara li tax ma way la doo como diwaan si lay sa néegi bàyyi sëriñ cheikh si lambar ma saay bu fadlu féete woon cheikh Modou Moustapha yàlla naa ko raw ci jaamu la si la ngaari ku yàqkat nanu sori seytaane yàlla nanu sori man xaadim loo géelub cheikh Madiba maa la way ko way wi sax ma faf ko way si la ñàkkoo xorom te ñaawuloo am ngay dërëm taayuloo sëriñ Kara yow yaa rafet te yaa yewen loo song loola yal na wéy si la dégg naa la seet si la man seet si naa la sopp la safoo nga ma sagal nga ma dootoo ma soof ci àdduna yaa wéy sa bàyyi ba mel ni moom Serigne Kara si la naam si la addi si Modou Moussa ñaan nga yàgg fi lool fan yu gudd lool tànn ak wér ba li nga bëgg a liggéey ci yoonu borom daaru wi ba liggéey ko ci yoonu sëñ ma paate nga liggéey ko ni nga ko bëgg a liggéey si la ngaare baay ñu ngi lay siyaare li nga xam ne moom la ñuy def at mu jot daayira maam jaare bi ñooy ànd ak man ñëw indil sëriñ bi añ bi ñu xam ne moom lañ yor nii ñoom nag bët bu set damay ànd ak ñoom ci liggéeyal sëñ diwaan man fu ma nekk rek maa ngi ànd ak ñoom ci liggéeyal sëñ diwaan li ma lay xamal nag sëriñ bi loo nekk rek ñant si la ngaar yi loo nekk ñant ñii de lu sëriñ bi nekk rek ñant te man lu sëriñ bi nekk rek ci laa ne soxna Astu mii nag moom mooy jëwriñu daayira waaye nee na daal moom na mën a xaritam gis na la yaay xaritam neen daal mi ngi ñaan fan yu gudd rek tànn ak wér waaw jërëjëf waaw jërëjëf si la ci xol ñi sellal saa dellu yeesal wa jox ne